أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk yi xam ne Asrar TV ñu leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di amaat contentement di delluwaat yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy seen xam ne Asrar TV di chaîne boo xamante ni mayuñ jën dañuy jàngale nan la ñuy nëppee jën gannaaw loolu nag ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñooy safoo chaîne bi tey abonné tey partage vidéo yi ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan te abonné gu ñu nañu abonné tey wéy di partage vidéo yi tey laay ko vidéo yi mooy fi nga xamante ni moom la loxo bi nekk noonu te mu bëla dalañ koy bës ngir zemi di gën a bëri chaîne gi di gën a am doole waaw ndax xam-xam yoo xamante ni da nga doon dox sal sa dàll weñ yi nga fay ci xaalis yi nga weexal ci nit terrain yi nga joxe sa kër yi nga génnee xaalis yi nga bayal nit ki toolam yi nga joxe gàtt yow nag loolu yëpp fekku la fi da ngaa abonné ci chaîne bi ñu dee la jàngal xam-xam yoo xamante ni mënoon ngaa dem ci sëriñ ñàkk fa sa junni wala nga ñàkk fa sa 5000 wala nga ñàkk fa 10 000 wala nga ñàkk fa lu ko ëpp waaye yow nag da ngaa abonné ci chaîne bi toog sa kër ñu dee la jàngal xam-xam yoo xamante ni ba ko borom di ut sonn na ci lool ndax xam-xam li ñu faral di wax léeg-léeg la génn nii sax ba siw waaye lu nëbb woon la gannaaw loolu nag kon yéen ñi nga xam te ne yéen safoo chaîne bi ñu ngi leen di ziar yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy woo tamit di wax mboolem secret yi nga xam ne ñu ngi koy jox yéen a ngi koy jël di ko gis yàlla defal leen ci sutura xam-xam yi ñuy joxee dafa doon xam-xam yoo xamante ni xam-xamu mag ña la te xam-xamu tettal la duñ ci damm dara duñ ci bàyyi dara képp koo xamante ni farata moo la tax a jóg ak lu baax soo ko ci defee yàlla dana la si jàppale waaye képp koo xam ne foo moo la tax a jóg boo ko defee tamit doo ci gis dara gannaaw loolu nag tey dañoo ñëw indil leen xam-xam boo xamante ni xam-xam bu yéeme la xam-xam boo xamante ni daanaka moom moo lëmbee dëkk bi muy ay alxuraan bi nga gis mooy innahu ala rajihi la qadir nga xamante ni mooy delloo si ku réer di delloo si jigéen ju fay wala góor gi tukki te bañ a ñëw wala jigéen yoo xamante ni dafa fay bañ a ñëw ndax ñu bëri ci boppam boo dee sëriñ nga 100 personnes yi bu ñëwee ci yow 95% yëpp wala jubóole la ñëw ak wàllu dot ak ñi nga xamante ni léeg-léeg dañ lay wone seen jabar yi dañoo jékki-jékki rek dem moo xam dañ leen dëddale wala seen nafsu bakkan lañ ko teg kon képp ko xam ne da nga am jabar wala nga am sa jëkkër mu dem bàyyi la wala mu wan la ginnaaw nga bëgg mu dellu si ci yow ci lu gaaw a gaaw mu neex ko mu naqari liggéeyal xam-xam bi nga xam ne moom lañuy jàngale mooy ay alxuraan boo xamante ni day dellu si ko sànku nit koo xamante ni toog na ay at mënatu koo gis moo xam dafa nekk ci réew yi moo xam dafa nekk ci bànneexu bakkanam moo xam dañ koo liggéey moo xam dañ leen dëddale nga bëgg mu dellu si ci yow ci lu gaaw mu neex ko mu naqari ko liggéeyal ko li ñuy wax nii muy innahu ala rajihi la qadir ba ci jigéen joo xam ne dafa fay wala góor goo xamante ni dafa la wan ginnaaw mënatu koo gis ba ci jigéen joo xam ne dafa wàcc yàlla ni dootul mag yow wala góor goo xamante ne dafa laa bàyyi nga bëgg mu dellu si waat maanaam dellu si ku dem la wala dellu si ku fàdd wala dellu si ku réer kon da ngay bind ay alxuraan bi waaye ne li nga koy bindee nag mooy da ngay ut siq bu dee jigéen gi moo fay bu góor ki bëgg ko dellu si waat day ut ginaaru siq bu jigéen lay ut mu ray ko bu dee góor moo bu jigéen la moo bëgg a dellu si góor ginaaru siq bu góor lay ut bu ko defee mu ray ko deret boobu lay cappee bind ci ay alxuraan bi mu innahu ala rajihi la qadir su paree nag fi nga xam ne mooy asaxeer yi xal ko béer yi ñu naan ko asaxeer yi day yaatal dugg ci turam ak turu yaayam su paree mu lem ko ba mu jekk nag def ko ci bopp ginaar gi takk ko ci suuf ronde la wala mu takk ko ci néeg ba muy ne incha allah bu ko defee feeg ñetti fan muy jëkkër innahu ala rajihi la qadir li mu turu ka dem wala li mu tullu ko réer bu ci defee ñetti fan incha allah yàlla dana la ko tàggatal ba na nga bëgg ci